ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ ci jumaa ji ànd ak Baye Mbaye Nguirane mi nga xam ne moo ñu wanale liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Touba Diourbel léegi nag dañuy jëm ci kër gu mag gi léegi nag wanale li nga xamante ni moom moo fa am ci ay liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba yoo xamante ni si def na ko fii ci kër gi kon nag gis ngeen fii mooy kër gu mag gi kër gu mag gaa ngi nii fii mooy kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa kon ñoo ngi fii ci kër gu mag gi ànd ak Baye Mbaye Nguirane mi nga xam ne moo jiite liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba fii Touba Diourbel ci ay barab yi fasantikoo yoo xam ne si Sëñ Touba def na fi liggéey bi tedd ñu ñëw ginnaaw bi nga xam ne pare nañ ci jumaa ji ci ay waxtaan yu am solo léegi nag dañuy daal di ñi nga xam ne ñooy soxna yi di bale kër gi ñooy door a pare nit seen liggéey dajeeg Baye Mbaye Nguirane pour mu ñaanal leen. amin yaa rabbi amin amin yaa rabbi amin amin yaa amin yaa amin yaa amin yaa amin yaa ba tey rek yéen a ànd ak seen YouTube Moukhaddamatoul TV ci ziaru général bi nga xam ne waa daayira Fatul Wahab Touba Pire ñu ngi ko amal ginnaaw boobu nag ñu jógee ci jumaa ji ci kër gu mag gi Baye Mbaye Nguirane mi xam ne mooy yore liggéey bi war ñoo wanele ay bare bi sëñ bi ay bare bi fasantikoo fii ci Diourbel ñu ngi fii di dugg ci barab bi nga xam ne si it barab bu tedd bu mag la fii ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa alayhi salaam wa rahmatullah alayhi salaam wa rahmatullah parce que lii de tawfeex na trop wax dëgg yàlla ci la fii Diourbel ci liggéey Sëñ Tuubaa bi jaane ñoo ngi kontaan lool ci dégg-dégg yi ndax yow moom lañ lay seeral ci sa mbokk yi ndokk ba nga xamee ni man damaa xëyee kaw waaye mag ñi nga xam ne tey ñoo waroon Sëñ Tuubaa da nga xam leen yooyu rek moo am solo di ko dëgtal dongo yi di ko dëgtal murid yi ñu xam loolu te bari na maanaam am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi cay jéem a dugg waaye la nga ca xam yow ci njaareem gi def naa ni Sëñ Tuubaa moom fii rek la woon te la nga ca xam yaakaar naa ñu bari xam ñu waaw dëgg la waaw sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu di la siyaare ñi bokki taalibe yu jógee Pire lañ jóge di daayira boo xëy Sëñ Saliou moo leen tuddee woon Fatul Wahab ñu ñëwoon nag tey siyaare si njaareem waxoon ma ko nag ca weer yële ca gannaaw ba jàppoon tey jii ne dañ fi ñëw ñu ñëwee nag dem nañ ci jumaa ji ak kàddu jullikaay man leen nag léegi nu dugg ci biir kër gi nag mooy Sëñ Moussa Diané moo yor fii ndax ay way juróom kàng mi Sëñ Tuubaa lañ bokkoon mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gi ñëpp fekk nañ ma fa mboolem njabootuk lislaam gépp itam fekk nañ ma fa ndax sëñ Mor moom noonu la ko yàlla binde woon njabootuk Sëñ Tuubaa gépp dañ daan ñëw njabootuk lislaam gépp daan ñëw waa adduna yi daan ñëw dama leen di wax waa adduna ñu ne leen Senghor bi muy wut réew mii keroog ba muy ñëw ci daara ji ànd ak Sidi Gissé docteur Sidi Gissé ak kii mi ngi sol li mu sol lépp kaki la tuba yi kaki ju yem fii ci wóom bi ak mbubbum kaki ab simis lim mbaxana mi kaki la waaw
kere ba mu ñëwee ba muy ñëw sëñ Mor dafa naa ne gan ku ko am da nga koy ganale cigarette sax demal jëndi ko goroosu cigarette wóor na sëñ Tuubaa goroosu cigarette laa dem ci dëkk ba jënd ko laal taabal teg ko ci ba Senghor ñëwee Baye Mbay gumba la moo xotti goroos ba ku ne mu jox la benn paquet ak si Senghor di ko jox ñaari paquet Senghor ne ko déet yemale maa ngi nit ñi rek sëñ Mor ne ma Senghor de nee nañ ma sax du tux waaye nag gannaaw moom bu ko soxla wutit gan la rek nañ ko ganale rek may leen booba nag du léegi te loolu fi la ma fekk booba du léegi ba léegi moom ku ne nga ko salaamaaleykum wax dëgg yàlla loolu la yàlla dogaloon ci moom mu nekk fi njabootuk sëriñ bi noonu njabootuk maam Alaaji Malick maa ngi fàttaliku sëñ Cheikh Tidiane si ba mu yónnee sëñ Mor téeméeri junni sëmpaguma kër booba awma ñaar fukki at booba fukki at ak nangam rek laay am ndax damaa tàngal café ba àggal war a dem ci sëñ Mor ne ko café gi noppi na loolu laa daan def su ko defee mu ñëw ma wooyi daara ji muy xel yi naan di xellil daara ji Alaaji may sa sekk ma ne woon kees mu Alaaji may sekk moo ñëw nuyu ma ne ma sëñ Mor laa soxla sëñ Cheikh Tidiane si moo ma yónni ci sëñ Mor ma ne ko café gi noppi na bu ma demee wax ko daa dem sëñ Mor ne ko noppi naa café de waaye ku ñuy wax Alaaji may sa sekk ñëw na fi jóge kees ne sëñ Cheikh Tidiane si moo ko yónni ci yow sëñ Mor ne ma demal mu ñëw ba noppi ma dem ànd ak moom ba mu ñëw bi mu nuyoo may dem sëñ Mor ne ma toogal ma toog mu daal di génne téeméeri junni ne ko lii de téeméeri junni la sëñ Cheikh Tidiane si moo la ko jox moo ma ko jox ne ma yotal ma ko sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Mor ne ko du ma ko delloo de ndax mu doon suul adab ñaawuk teggin lay doon ci man waaye du ma ko jëfandikoo ndax man du ma lekk xaalis bu sab sëriñ amul benn dërëmu mbàkke boo xëy mas naa dugg ci sama gémmiñ man du ma jëfandikoo seen dama leen di jox addiya waaye du seen du ma lekk seen alal te sëñ Cheikh Tidiane si mi xàmmeewu ma ko ak sëñ Cheikh Mbàkke xàmmeewu ma sëñ Mansour ak sëñ Basiru xàmmeewu ma sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Assis si joxal mbay ngi daan mu wàññi jox ma muy téeméeri junni mu ne ma yët ko mbay sàmb yàlla dogal na mi ngi dund faatuwagut màggat na waaye mu wax sëñ mbay sàmb boobu buse bu mag la di jaay ay nag ak jënd na wala ak yu demee noonu di ko jaay mooy neel mbay sàmb téeméeri junni yii magi sëñ Tuubaa yi nekk fii ak magi Alaaji Maalik yi ci biir dëkk ba mag bu mu ci yëgu ne wàcc na liggéey na ci jënd aw nag yóbbu ko ca sarax sax tu yaaba ji dellu ci Cheikh Tidiane waaye man ab dërëm soxlawuma ko ci sëñ Mor noonu la mel bi sëñ Basiiru delloo ci boroomam ba sëñ Cheikh Mbàkke tàmbali di gàmmu fii sëñ Cheikh daa yónnee sëñ Mor aw nag kii nekkoon kii jigal Mahmoud jigal ci Taïf la sëñ Cheikh jox aw nag mu indi ko yut sëñ Basiiru sëñ Mor ne ko nag wax wóor nga ma jox ne ma sëñ Cheikh ma ko jox rek su ma séenee ku ko yewi du ma ko tere du ma ko fa fekk may ko ndox du ma ko mayum ngooñ neel sëñ Cheikh na ma yemaleeg bàyyi raïs moom ci biir kër ga na ma yemaleeg moom ñay bale kër ga na ma yemaleeg ñoom am na ñoo xam ne bu leen joxutu nag ñu ne sëñ Cheikh dafa la gàmmoo waaye joxumaw nag na ko jox ñooña waaye man bu ma ko joxote waaye sëñ Mor moom noonu la meloon moom dafa am benn seere bu ma lay defal ci May sa Sekk waaw gaañu na bu yàgg waaye bër ci biig bém naan nay siblaat ni ko waxal loo bëgg mu ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko mënoo ko wax na dëgg de waaw mu ne ko loo bëgg mu ne ko man nekk fii rek sëñ Touba jur ma toog fii taalibe Sénégal yëpp ñëw di ma jox may denc rek nee na mu ne ko loolu nag mu ne ko kon Mbàkke nga bëgg mënu waaye yow itam sa taxawaay ci njaareem dafa rafet ndax man 53 laa juddu te it ba may dem daara kër sa njëmb ci kër sëñ Mor gi laa la bàyyi 53 ak léegi def naa ne ay fan la waaw te it nag demoo fenn waroo fenn ku la soxla fii la fekk ba teraanga joo mën di am ci sëñ Touba it njaareem rek la fekk li ma gën a neex ci yow daal mooy sa histoire mooy mag ñi toppoon sëñ Touba ca seen lépp nekk fii def naa ni lu fi nit maîtriser yaa ko gën a xam loolu nag sëñ Mor Mbaye Cissé mii nga wax léegi lépp mooma ndax mooma daan yebal day xëy dindi dara xaalis jox ma ne ma kaay dem ci sëñ diw yendol fa moom ba ngoon jot mag la nag fu mu sonne na ko ba mu noppalu dee ko laaj ci sëñ diw mu di la wax ngay bind lii la ma sëñ Mor daan def loo may wër mag ñi waaw mag mu ma dem la ma ci sëñ Mor sant ma di ko laaj ba mu kii loolu la def moo tax loolu war ko am na benn seere bu ma lay defal ci kanamu mbooloo mi waaw yow mi sëñ Mor defar loolu ñeex waga 1900 man dama suñu daaki ma ne woon Serigne Sëfoor
dama nekk Ndakaaru 74 yore oto wagat dal ma nii naka ma ñëw sama yaay yóbbu ma fa soxna Roqoye xaritub kii mu ne ma ah waay sëñ Bas lii lan la bàyyi ba lii lan la sëñ Bas ma ne ko bàyyi sëñ Mor mu ne ma déet ñoo bokk bàyyi lii nu mu tudd ma ne ko waga booba munoo wax ak man damay xesanu ba du ma xam fu may taxaw ñëw def ci ak Dakar ak kii mu ne ma yëggatil mu ko demal mu daal koy faxas ne ko waga demal waay 48 heures amu koog man kon nag danaa ko seereel yow mi formé te nga ànd ak mbooloo mi sëñ Mor defal na ma lii te booba mën na may wokkutu ba ngay wax ak man du ma ko dégg. waaw wagal la woon. waaw mooy wagal daaw fi kii daan xasan. waaw kii moo fi nekk moom. mooy kii ko ñii rek ñoom. xam naa ne bu fekkee war ngeen a jaar ci kanam fi ngeen di fekk nii ñu sëñ bi moom lu ñu fa xam rek moo ñu gën a xam man ne ndax noonu ma leen wax rek moo ñu mag. ñoom moo newoon si daal kër sëñ Mame Mbaye Cissé noonu sëñ moo leen maa ngi ki dëkk bi yëpp bërëm sëñ bi kenn ku ci bokk naa yow ab jotaay moo tax lépp lu mu leen wax ci kër gi rek na ngeen xam ne lu wér la te yàlla suturaal ni ko itam ba doo wax dara ngir bëgg dara bëggut dara ji bëggut alal li ko moom yàlla suñu borom dimbali na ko ci xol bi defar nañ ko ab defarkat daal defar na ko gisul dara kon nag moom sëñ bi kon mu dina leen waxtaan laabire noonu ma wax rek paaka des na ko daas nuñ ci jublu mu gën a ñaw rek dañ leen daas ngeen gën a ñaw rek ne ñaw ngeen waaye nag ngeen gën a ñaw kon nag li ngeen ci yaakaar ba tax leen bàyyi seeni yitti te ku ne xam ne voyage yi risque la ñaata nit a xëyee seen kër di dem barab suñ borom dogal bi yàlla dikk waaw kon nag boo jóg mënta ñàkk waaye boo na ko jar dañuy wax bis coono mënut a ñàkk waaye nag na ko coono jar njëriñ it yëmut lu ëpp njëriñ lu nekk rawatina nuy jëriñ tey di jëriñ ëllëg te ku ne xam ne adduna doomu aadama saxu fi adduna xam ne jógu fi waaye doomu aadama saxu fi de kon nag lépp loo xam ne mooy tax ëllëg a jàkk loolu njëriñ loolee daa mat a dabu te yàlla nañ daje ak moom kon nag ngeen ànd ak moom rek mu laabir leen fii ngeen fekk mooy jàkk sëñ bi fukki at ak juróom ñu fi am julli ko farata fii rek moo tax jumaa ji ngeen géewe ba mu sotti waaye taxul mu bàyyi ko yàlla defal na tawfeex itam bis bii ngeen fi ñëw te tey la dibéer julli ko suba dibéer ni tey jii dafa mujj juddi waaw dugg fee laaj ay ceeb tisbaar jot ñëwut asamaan si altine dikkut asamaan talaata sëñ Modou Moustapha ñëw laa jax ñu wax ko loolu mu laa jax fekk mu fatu la ñibbee Tuuba loolu mooy baram bokk li ngeen fekkoon nii ma doon bëgg a jóg doon waajal waaw ànd leen moom rek mu laaj bi wax ne li ëpp solo ci siyaare bi ngeen ñaan li ngeen bëgg ci barke Seex Xaadim waaw bu leen yem ci yéemu rek da ngeen ñaan li ngeen bëgg réy bu ngeen ko ñaan suñu borom tabaaraka wa taala Seex Xaadim suñu borom da koo suturaal kenn du toll fi moom sax aaju ji fa jiwut waaw incha allah mën ngaa sàkku nag loo xam ne gënul ci yow suñu borom wëlbatil la ko dafa la gën waaye ku fi ñu taal la ko yàlla baram suñu borom tabaaraka wa taala dina ko nangu asalaamaaleykum wa rahmatullah ba tey rek ñu ngi ko continuer ak ànd ak ziar yi nga xam ne si gis ngeen ziar yi tedd yi ñu ngi nii rek ànd kook sunu Baye Mbaye Nguirane si xam dem na kon waaw kay kon
ñoo ngi delluwaat di siyaare rek ba tey ñu ngi ci siyaar bi waa daayiratu Fathul Wahab wa Pire seen siyaare bi nga xam ne jagleel nañ ko tey Serigne Touba Xaadimu Rasuul fii ci Njaaréem noo ngi ci jàkkay Serigne Touba ji nga xay photo boobu ngeen di gis sëñ bi taxaw ci buntu bi ñu portale ko gannaawam ay dénk la moo doon fii Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma sëtam bu tedd boobee moo ko tabax ba mel nii bi ñu koy liggéey it moo joxe ndigal ca xolam bu rafet bu yaatu ba yéene ñëpp njariñ fi sëñ Touba daan toog di julli waxtu yu juróom mu ne buñ ko sakk nañ ko bàyyi noonu nit ñi mën ciy barkeeloo xër gu murit xër nag daan tibb suuf si moo waral ñu def ko nii waaye bu ci sa bët tegee rek ndax gëm rek mooy jëriñ nit kon bët tegee ci rek doy na fii la sëñ bi doon toog diira fukki at ak juróom yim am fii ci pàkk bu tedd bii fii moo doon jullikaayam fi la doon jullee waxtu juróom fi la doon naafila fi la doon naafila weeru koor fi la doon defee lépp xeetu jaamu yàlla yëpp fii la ko doon defee kon nag mi ngi nii moo doon jàkkaam fi la doon jullee farata yi yëpp jàkka jaa ngi nii sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moo ko liggéeyaat ba mu toll nii waaye li ma wax rek yéeneem ju rafet ja ca xolam bu yaatu ba yéene ñëpp njariñ moo waral mu bàyyi lii waaw muy dañ ko daan tibb rek di tibb ndax dañoo xër waaye sa bët tegee ci rek doy na sëkk fii daal la doon toog fukki at ak juróom ba juróom benn fii la sëñ Touba doon jaamoo yàlla boromam lu muy def ci xeeti jaamu yàlla yëpp fii la ko doon defee kon nag barab bu tedd ngi nii moo xam ne benn barab mënu koo gën a tedd ñoo doon jàkkaam kon nag alhamdulilahi rabbil alamin fii moom am na loo xaye suñ borom bu la fa yóbboo sant ko rek ndax nit bëgg na ko te amu ko day soob suñ borom rek waaye kum soobul rek doo man lii kon nag jërë ngeen jëf kon mën nañoo dugg ci biir kër gi àggale siyaar bi ci biir kër gi bu mu génnee nag door a dem ci yeneen barab yi ci des. barab bu tedd bi barab bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha fi mu doon defee ñaan yi yëpp yéen mbokki taalibe yi ci Touba Pire daayira Fathul Wahab ci siyaar yi am solo yi ngeen barab baa ngi nii fii mooy jàkkay Njaaréem fii la doon sëñ bi daan defee ay naafilaam ak ay lëlim daan yëpp fii la koy defee kon gis ngeen daayira Fathul Wahab Touba Pire ci siyaar bu am solo fii ci jumaa yi jàkkay Njaaréem macha allah. ba tey rek ñoo ngi ciy visite yi gis ngeen ko ci fii ci kër gu mag ci résidence Khadim Rasoul fii ci Diourbel gis ngeen ko. ba tey rek yéen nga ànd ak visite yi fii ci Diourbel ci résidence Khadim Rasoul ànd ko oh na man waaw kay kon
ba tey noo ngi ci siyaare bi rek ànd ak waa Fatul Wahab au Pire ñu ñëw njaareem siyaare si Serigne Touba fii nag su ngeen xoolee ci biir gis gaali Serigne Touba yi ma leen doon wax gaalam yi nga xam ne bi mu jógee ci géej gi ba ñëw Daaru Salaam gane maam Cheikh Anta jóge fa ñëw Daarul Mannaan fekk fa maam Thierno Ibra Faati fa lañ ko jëlee yóbbu gànnaar bañ ko yóbbu gànnaar nag gaal yam yóbbu woon ci géej gi daa am yum ca tànn yóbbaale ko gànnaar am yum fa bàyyi yam yóbbaale woon gànnaar nag yooyu ñoo ñëw ci yéen Jolof yooyee ñoo nekk tey njaareem mboolem boo xoolee fii bagage soo fi seen yooyu sëñ Touba la lépp moo ko moom ay gaalam ay andi cuuraayam ay lampi fatafoor ay dabam loo fi seen rek moo ko moom moo ko doon jëfandikoo lii nag ngay seen moom dem na ci géej gi juróom-ñaari ati géej gi ba juróom-ñett yu manqué tuuti yëpp dem nañ ca juróomi ati gànnaar yenti ati Jolof fukki at ak juróom ci njaareem lii lépp mooy bagage Sëriñ Tuubaa waaw kon nag xool gi sa ba tegee ci rek doy na sëkk kon nag bagage yaa ngi nii ngeen siyaare ko xool seeni bët tege ci ngeen ñaan xam ne bagage yi sëriñ bi la yoo xaye doon nañ ci jëfandiku su ko defee nag nu jàll nag ci bayti rasul siyaare ko door a wëlbatiku kon xool ngeen bagage yi ñu ngi ci biir gaal yow fi seen doo fi gis rek sëriñ bi ma ko moom kon bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Baye Mbaye Nguirane ci visite am solo yi ñu ngi fii ba tey rek ci résidence Khadim Rassoul ci barab yi sëñ Seexul Xadim liggéey yi nga xam ne seen ay gaalama ak lépp loo xam ne ko doon jëfandikoo rek fii lañ ko denc ngeen gis gaal yi nii ci biir. tey rek yeneen ci visite daayira Fatul Wahab Touba Pire ci visite am solo yi nga xam ne seen site ñu ngi koy amal fii ci résidence Khadim Rassoul ci gaal yi nga xam ne sëñ Tuubaa moom la daan jëfandikoo ci géej gi ak lépp loo xam ne sëñ bi yoroon na ko rek ñu ngi koo denc fii ci résidence bi ci waral ànd kook Baye Mbaye Nguirane mi nga xam ne mooy yore bépp visite boo xam ne ñu ngi koy amal fii ci Diourbel moom ku fi ñëw rek moom nga fekk moom ngay àndal mu won la barab bi yi fasanti ko fii ci Diourbel ngeen di gis fi mu nu dugal fépp. ba tey rek yéen a ngi ànd ak seen YouTube Moukhaddamatoul TV ci visite yi ci Diourbel fii mooy kër gu mag gi léegi nag ñu ngi ci barab yi nga xam ne si fii la Sëñ Tuubaa nekkoon jàkk ji nga xam ne moom lañ gën seen Cheikh tabax ko lépp ci jàkk ji la bokk. moo tax ñu def ko nii seen jër jàkk ji la bokkoon. na ay dénk ñoo fi nekkoon waaye nit ñi dañ koy xombati. attention nit ñi dañ koy xombati. waaw ngeen barab sëñ bi macha allah ngeen fii ngeen ko cey Sëñ Tuubaa kenn la yëpp ci barab bi sëñ bi la bokk ci njaareem ñëpp ñëw di siyaar ànd ko daayira Fatul Wahab Touba Pire ànd ak Baye Mbaye Nguirane mi nga xam ne moom moo yor visite bi fii yëpp ci jàkk ci bismillah waaye day xaw a dugg ay
lii sëñ Daam Abdourahmane Lo moo waxoon sëñ Touba ne ko Mbàkke bëggoon danoo xam ku la bëgg a ñaanal lu muy wax ndax danoo bëggoon di la ñaanal loolu sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko waxoon sëñ Touba si la sëñ Touba bind lii jox ko ne ko ku ma bëgg a ñaanal lii lay wax lii lay jàng mooy bismillahi rahmaani rahim allahumma bi wajhillahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi sabi waghfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat wa abli abdika wa khalilika wa habibika wa khadim rasulika sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa khalilihi wa habibihi alayhi wa sallallahu alayhi wa sallama wa baraka wa khalilihi wa habibihi alayhi salatu wa salam بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورليته له في العالي والمعالي بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وإن أصولها بعد أصولها أبدا آمين يا رب العالمين ku bëgg a ñaanal sëñ Tuubaa lii ngay jàng loolu la bindoon jox sëñ Daam Abdourahmane Lo kon noo àgg bayti Rasul ba tey rek ñu ngi ko ànd ak visite ci résidence bi fii mu nekk Bayti Rasoul ànd ko Baye Mbaye Nguirane ci visite am solo yi fii ci kër gu mag léegi rek ñu ngi koy topp rek incha allah rabbi tey ñoo ngi ko visité ñu ànd ci visité rek fii ci kër gu mag ànd ak Baye Mbaye Nguirane mi nga xam ne moo ne ci kër gu mag gi ci bépp barab boo xam ne sëñ bi amoon na ko fii rek moom la ñu àndal mu def visité ci liggéey bu am solo bi kon nag gis ngeen fii place bi ci lépp ci kër sëñ Tuubaa gi la. Fatul Wahab Touba Pire gu rëy ñoom lañ àndal tey ci visite bu am solo bi fii ci Touba Diourbel ci résidence Khadim Rassoul waaw nit ñi de loolu lañ daan def rek xerek murid rek waaye du luñ leen sant du xerek murid rek naan gannaaw jàkk Sëñ Tuubaa woon naa ko bind saw tur rek xerek taalib rek lii dañoo xer rek na nekk suuf ok kon mbokki julli di mbokki taalibe yi ba tey noo ngi te ci siyaare waa daayiratu Fathul Wahab ci Pire ñu ñëw njaareem gi di siyaare Sayxul Xadim Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi ba tey noo ngi nii ci Bayti Rasul fii la ñuy wax Bayti Rasul mooy néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii nu ne pàkk bii nu ne buntu bee nu duggee sëñ Tuubaa mi moom kër gi mësu fee weesu ay dàllam mësu koo weesole foofa wala luy niru mbaxana ci boppam wala luy niru kaala déedéet du ko duggaale fii boppam neen ak tànki neen rek la daan duggaale fii ngir màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax fii bi mu fi ñëwee yonent bi moo ko fekk ci biir néeg bii am peeg moom fukki fan ak juróom néeg bii yonent bi am na fi fukki fan ak juróom sëñ Tuubaa jël xalimaam bind wax ne yonent bi gane na ko fii fukki fan ak juróom benn bisam yonent bu ne dana ko màggalee am at kon fukki at ak juróom laay toog fii doot fee door ñibbi Touba bind ko jox ko bay kii sëy bay Aliou sëy la jox mbind ma ci taalibe yu mag yi woon ci sëñ Touba la bokk sëñ Aliou sëy
ne ko na nga ko dàkk te bu ko xool maanaam mbind mi na nga ko kaadar suyeer ko kaadar ko ba bu mu yàqu waaye bu ko xool loolu la wax sëñ Aliou Sey man nag ci ndigal samay kilifa gis naa ca catal mbind ma lu ma mën a wax gis naa ci sëñ Tuubaa bind ne yaa Aliou Sey ama xuróoji mina dunya wam sa si yow Aliou Sey na nga xam nag ne man sama génn àddina wam sa si lay doon daa fi bàyyi ko ñu yóbbu ma Tuubaa kon fii moo tax ñu di ko wax bayti rasul te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fi lu dul benn du ñaare Seydina Jibril noonu maa ngi mbind moo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko bind sëñ Tuubaa tànkam da doon metti daa gaañu ci tànkam ci biir kër gi am lu ko gaañ ci tànkam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak xulafaa'ul arba'a Seydina Ababakar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Aliyu muy ñeenti ñoo ñu sës ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xulafaa'ul arba'a ñu ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu seeti sëñ Tuubaa ci tànkam bu metti ci pàkk bii sëñ Mat Lamin bind na ne giñ na ci yàlla ne fa doon mecc tànkam sëñ Tuubaa te yonent bi jël loxoom teg fa raay ko mu wér ne sëñ Tuubaa won na ma ko sama bët tege na ci kon fii li fi ne damaa yaakaar na ñu bari da leen a umb waaye fii teg fi sa tànk rek ku ko def texe ga waaw walayil asim fii yëmut ak fenn fu yàlla bind fii yëmut ak moom fii benn barab rek la amul ñaareel pàkk bii nga xam ne mi ngi nii ci sun kanam doo ci seen genn garab wala doo ci seen am néeg wala dara mooy kër jinne yi pàkk bi jinne yee ko moomoon taalibe yi jinne yi sëñ Tuubaa yëpp fii lañ nekkoon 300 ndaa ak fukk ak ñett di lima ahlu badrin ñoo fi nekkoon bis bu ne ñu duy ndaa yi bu setee ndaa yi jeex 300 ndaa ak fukk ak ñett ñoo nekkoon ci pàkk bii ñu di leen duy ngoon gu det jot murid yi duy leen su asamaan setee ndaa yi jeex am na ci ndaaloo xëy dañoo mës a duy ba noppi kenn ceeb ñi duy ndaa yi am ndaalum ca tàng naan ca bañ ba setee sëñ Tuubaa ñëw ci ndaa yi fekk daaloolu ak ndox jógu ci ndaa yëpp jeex ba mu des moom mu woo leen yana daal yi ku ko laaloon ci yéen ka ko laal ne ko man mu ne ko bu mu amati bu ngeen ko xasee laal ñi koy jëfandikoo dootuñu ko laal tuural ndox mi te ngeen raxas ko te bu mu amati sëñ Tuubaa mooy sëriñam nit ñi di sëriñam malaayika di sëriñam jinne yi loolu la yàlla dogal waaw kon nag fii mooy bayti rasul kon ngeen wër néeg bi ñaan li ngeen bëgg wër ko su ko defee nu mën a jàll ci siyaare bi ndax mi ngi bëgg a naaj fi mu ne te léegi tey naaj wi xaw a tàng si def xaw ma nag su boobaa lu jawriñ di wax. bayti rasul kon ñu ngi nii di ko wër ci fi nga xamante ni si fi la sëñ Tuubaa dugge woon xalu yëpp xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fi moom lañ ñëw fii nag di ko ziar ak waxtaanu am solo yi nga xamante ni si Baye Mbaye Nguirane amal na ko fi ànd ko ak jëwriñ sëñ Pape Diagne Baye Amadou Diouf ak mboolem taalibe yi waa daayira Fatul Wahab Touba Pire ci fii nga xamante ni mooy bayti rasul ci nga xam ne sëñ Tuubaa fat na fi rasulullah fekk ko fi fii mooy barab bi ànd ak taalibe yi ñëw di ziar kon yàlla nungul ziar defal ñu tawfeex defal ñu taysir ba lépp luñ fi ñaan rek suñ borom bi nangu ko barki borom Touba. ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ bayti rasul ànd ak Baye Mbaye Nguirane ñu ngi wër ba léegi fii ci Boqaat Mubarak ci barab bi fasanti ko yi nga xam ne Sëñ Tuubaa amal na ko fii ci bayti ànd ko waa daayira Fatul Wahab Touba Pire gu rëy di ñaan rek fi nga xamante ni mooy bayti rasul xamante ni si bari biñ jógee léegi xam ne Serigne Touba rasulullah fekk na ko fi dugg fi xal ba Baye Mbaye ni képp ko xam tënk fi sa tànk rek sa aajo dina faju kon yàlla nungul ñaan defal ñu tawfeex defal ñu taysir di barke borom Touba ànd ko daayira Fatul Wahab Touba Pire gu rëy seen YouTube Moukhaddamatoul TV. tey rek ànd ko visite incha allahu rabbi lépp loo xam ne roose na fii rek ci bayti ci Njurbel waaw kon dañuy daal di jëm jël paaku junni fii mooy paaku junni fii la daan root ndaay waaw fii la daan
waaw foofu mooy pàkk junne yi fii mooy pàkk junne yi pàkk junne yaa ngi nii fii la daan root ndaa yi seen daal luñ ci root rek incha allah mu xëyee fekk benn pepp ndox kon nag lépp rek ci liggéey Sëñ Tuubaa la ak taxawaay bu am solo bi nga xam si ni liggéeyal na ko Rasulullah yi yàlla fay ku lim ko fay ngeen wéy di ànd ak Moukhaddamatoul TV rek fii ci siyaar daayira Fatul Wahab Touba Pire fii la jëfandikaay sëñ bi nekk ci Bayti Rasul jumaa jaa ngi ni ñuy julli juróom ci kër gu mag yal na yàlla nangul ñaan defal ñu tawfeex tey si barke Borom Tuubaa